dal leen ak jàmm fii ci At Tidjani service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support. N'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mambay Niang. At Tidjani service, production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tidjane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tidjane yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi. Tidjane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi xaritu internet yu Tivaouane 7TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak contentement bu baax bëggati ci teewaat fii ci beneen yoon seen journal du Gamou Ndakar yu leen amal waxtu wi tembe heure bu ne bu 22h jotee ñu ànd ceeg yéen ci Tivaouane 7TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen suñuy internet yéen suñuy xarit yéen suñuy soppe yéen ñi nga xamante ni yéenay topp programme Tivaouane 7TV tey ñu ngi ci jour ji -8 jour ji -8 su ma ko waxee xam ngeen ni kon daanaka ni ma koy waxee yi at yi jour yi yëpp passé mooy li ci des bareetu pour ñu amal guddi gu mag googee guddi gi nga xamante ni ñi ngi ko jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki ñu ko fàggul di Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Babacar Sy ñu gàmmu gi bu leen wax gàmmu Serigne Sidi Ahmed wax leen gàmmu Ndakaaru bu Serigne Babacar Sy ba tax na Tivaouane 7TV ànd si cellule communication bi nga xamante ni moom la ñu dénk lu jëm ci gàmmu Ndakaaru gàmmu Serigne Babacar Sy te ki nekk ci bopp bi di Babacar Mbaye ñu ngi leen di nuyu ci ñoom la ñuy àndal tout le temps ci présenté leen li nga xamante ni moom mooy journal du gàmmu. ni ma koy waxee nag tey gis ngeen seetaan ngeen daal leen may élément bi nga xamante ni mooy vie et œuvre Serigne Sidi Ahmed Sy tey ñu toll ci partie bi nga xamante ni dañuy wax si Serigne Sidi Ahmed Sy relation ak Serigne Cheikh Tidjane Sy Al Maktoum Serigne Cheikh Tidjane Sy Al Maktoum moom la ñuy waxtaane tey moom ak frère am bii di Serigne Sidi Ahmed Sy ñu ngi leen di nuyu di leen dalal bu baax ci plateau bi waaye bu tee daanu amaat yeneen élément yi nga xamante ni daan ko jàllale pour ngeen gën a mën a dund guddi gi fii ci Tivaouane 7TV le temps que ñuy yegg ci le 2 février gis ngeen tey après daanu ñëw ci éléments yi ni mu gën a yaatoo ci yeneen i façon ñu ngi leen di nuyu di leen wax bienvenue et restez connectés sur Tivaouane 7TV di gërëm suñu partenaire officiel bi nga xamante ni moom mooy At Tidjani service At Tidjani service ki nekk ci nga xamante ni moom mooy Moustapha Touré jiite ko li mu wax nee na yéen ñi nga xamante ni yéenay abonné de plus partager commenter ah ku ci gën a commentaire de plus capture ko yónnee ko 78 314 28 64 sur WhatsApp su ko defee daan leen tànn xool ku si nekk cadeau bi nga bëgg ñu jox la ko At Tidjani service moo la koy offrir At Tidjani service moo la koy offrir moo xam maillot la moo xam tableau la moo xam tapis de prière personnalisé ni ma ko waxee woon démb At Tidjani service moo leen koy moo leen may seen émission journal du Gamou ñu ngi leen di nuyu di leen wax dal leen ak jàmm bu élément bi baaxee ñu dem seeti relation Serigne Sidi Ahmed Sy ak Serigne Cheikh Tidjane Sy Al Maktoum dellusiwaat. mbokk yi dalal leen ak jàmm ci seen beneen partie bu nu jagleel Serigne Sidi Ahmed Sy dundam ak jàngaleem démb ñëwaloon na nag yéen ci li nga xamante ni moom mooy Serigne Sidi Ahmed Sy ak ay frère am ku ci mel ni Serigne Moustapha Sy Jamil ak Serigne Mansour Sy borom daara bi tey nag dañuy ñëw moo yéen ci Serigne Sidi Ahmed Sy ak Serigne Cheikh Tidjane Sy Al Maktoum Serigne Cheikh Tidjane Sy Al Maktoum di mag si Serigne Sidi Ahmed Sy
Serigne Sidi Ahmed Sy nekkoon ku bëgg Serigne Cheikh ku ko soppoon lool tax na waaye Serigne Cheikh aussi bëggoon ay rakkam ku ci mel ni Serigne Habib Sy bu Serigne Babacar Sy ak Serigne Sidi Ahmed Sy ñuy wax sax ni keroog ba Serigne Habib Sy génnee àdduna ci atum 1976 Serigne Cheikh dafa annulé tournée bi mu doon def ci diwaanu Saloum bi yëpp loolee di wane cofeel ak mbëggeel ak affection bi mu am ci famille bii di famille Mame Rokhaya Ndoye waaye de même que Serigne Sidi Ahmed Sy daan teewe sortie yi nga xamante ni Serigne Cheikh daan na ko def ci yenn événement yi mag yëpp moo xam conférence kër Jëmm Njaay moo xam Tiwaawan wala sax Cissés Serigne Cheikh Tidiane Sy daawoon na ci vidéo ak rakkam bii di Serigne Sidi Ahmed Sy ndax cofeel gi nga xamante ni ñoom ñaar am nañ ko mbokk yi tey lii lañ leen indiloon ci diggante Serigne Sidi Ahmed Sy ak Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bu subaa ñu ñëw ak yéen ci Serigne Sidi Ahmed Sy ak Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine jërë ngeen jëf. Muhammad Rasulullah. seetaan noonu donc mi ngi noonu ci relation bi nga xamante ni élément bi mi ñu koy wax naan Serigne Sidi Ahmed Sy dafa nekkoon fan si Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum da ko daan topp lu bëri da ko daan suivre da ko daan déglu ci yenn tournée yi nga xamante ni Serigne Cheikh daan na ko def moo xam conférence kër Jëmm la moo xam Tiwaawan la moo xam Cissés la yooyu yëpp Serigne Sidi Ahmed Sy daawoon na ko fekkee daawoon na ko assister daawoon na ko te waaye Serigne Cheikh aussi bëgg gi mu bëggoon ay frèram ñu ngi wax ni en 1976 ginnaaw ba Serigne Habib Sy Babacar génne àdduna Serigne Cheikh dafa annulé tournée mi yëpp ñëw fekkee loolee di dëj bi ndax affection bi mu amoon ci ay rakkam moo xam Serigne Sidi Ahmed Sy moo xam Serigne Habib Sy Babacar mi nga xamante ni ñu ngi ko denc Tiwaawan wax naa leen ko éléments yi jàll wax na leen kan mooy Serigne Habib Sy Babacar mi ngi noonu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum relation yi nga xamante ni am na ko ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Sidi Ahmed Sy Babacar gàmmu gi nag ñu ngi ci jour ji -8 boobu ak léegi Tivaouane 7TV bi leen koy toppal di leen ko fàttali ak heure bu ñu xëyee ak image bi ñëw image du jour bi tey pour jour ji -8 may ñu ko ñu xool tey kan moo nekk ci image du jour ji -8 bi. image du jour ji -8 bi ki ci nekk tey kenn la di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine mi ngi tuddee Serigne Sidi mi ngi tuddee Serigne Abdou bu Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu bàyyi ñu ngi leen nuyu di la ziar di la wax yal na yàlla bàyyi la fi guddal fan yi ba naal yi nga naal yow tamit ñu fekkee ko nga attan ko te ñu ngi la koy ñaanal di nuyu sunu rakk yooyu nekk ci kër gi waaye di suñu Serigne ku ci mel ni Serigne Babacar Sy waaye ki ci mel ni soxna Safiatou Sy sama xarit sama féete sama Serigne soxna Safiatou maa ngi leen nuyu di la ziar élément bi tey image du jour ji -8 Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine la ki nga xamante ni moom kenn la ci kër gi kenn la ci tarixa bi keroog wax nañ leen daan ñëw ci moom ak Serigne Sidi Ahmed Sy relation bi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy am na ko ak cofeel ak mbëggeel ak gi mu amoon ci Serigne Abdou ba tuddee ko doom daan ci ñëw suba incha allah yaakaar naa ci beneen élément mi ngi noonu dañuy ñëw ci beneen élément mooy dañuy ñëw ci dugg si Serigne Abdou bu Serigne Sidi Ahmed Sy gàmmu Ndakaaru daaw buñ ci jàllee ñu ñëw ci yeneen dugg si moo xam bu Serigne Mansour Sy Djamil la ak bu soxna Umu Xayri Sy borom fondation Mame Fawade Wele ak bu soxna madame Sy Ndeye Touré yooyu yëpp daan ko dellu si ñu dem seetaan élément seen dugg si Serigne Abdou Aziz Sy gàmmu Ndakaaru daaw ñu dellu si waat. Bayu Serigne Abdou
Dans les côtés, hein. dama jóge ci commune bi jëm ci kaw Ngaye mu baax sax Serigne Sidi Ahmed Sy Serigne Baladi الله سباي موي شيخا كريما عظيم الفضل فاستلمي واسمه احمد المحبوب سيدنا sang yi ci taabal nga xam ni yegg si nañ waa dañuy ñaan nag ngeen ànd ak déglu ndax ak ñun àndal ñëpp xam naa bu nu wàññi woon kii tuuti rek dina am solo waaw doona wax ni am na benn oto bu gaare fii AA 80. mbokk yi gis ngeen ko dugg si baa ngi noonu dugg si bu dal bu teey Serigne Abdou daal di toog daal di ànd ak njabootam daal di ànd ak ay soppeem ay xaritam ay doomu baayam ay kóllëreem ay doomu ndijaayam ak ay mbokkam rek la àndal ngeen gis ko dugg si baa ngi noonu ngeen di gis macha allah mu nekk lu rafet lu dal lu teey bàyyi ren ni nga koy ñaanal ni nga ko dugg see nii daaw ren yàlla ni nga ko dugg see noonu ak jàmm ak salaam tal fekkee ak sutura yàlla may la kàttan nag mbaax ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar yéen suñuy fidèle internet bu fekkee yéen a ngi ñuy soogay suivre ñu ngi seen émission journal du Gamou Dakar jour J mooy 8 di leen ko amal Tivaouane 7 TV di leen toppal gàmmu gi fii ba 2 février di ñëw dañuy nekk ak yéen ci yu mel nii dañuy nekk ak yéen di leen fàttali di leen delloosi ak Gamou Dakar pour ngeen gën a mën a am yenn information yi ñu ngi leen koy gërëm bu baax bu leen fàtte abonné bés ci cloche de notification bi ça vous permet vidéo bu dugg rek ngeen jot en notification si votre téléphone wala ci lu mu mënti doon ñu ngi leen koy wax bu baax wax sans plus tarder ma fàttaliwaat leen suñu partenaire ak Tidiane service dégg ngeen li mu wax keroog nee na yéen ñi commenter de plus partager de plus activer leen ngeen koy partager de plus vidéo bi live bi di tëb su ko defee yéen dañ leen tànn may leen mayo Sénégal moo xam ñu floqué leen seen tur wala ku mënti doon wala tableau photo wala li nga xam te moom mooy table de prière personnalisé bindal la sa tur ñu dem seetaan ni élément bi nga xamante ni soxna Oumou Khayri Sy bu Serigne Moustapha Sy bu soxna Assietou Sy bintu Serigne Mansour Sy borom daara ji borom fondation Mame Fawade Wele dugg séem ñu dellu si waat waaw maa ngi nuyu bu baax a baax wala dem xam ne sekk nuyu bu baax a baax monsieur le ministre Abdoulaye Sall mbokk yi gis ngeen dugg si soxna Oumou Khayri Sy bu Serigne Moustapha Sy bu Serigne Sy bu Serigne Assietou bu soxna Assietou Sy bintu Serigne Mansour Sy borom daara ji gis ngeen soxna Oumou borom fondation Mame Fawade Wele keroog ba waajuram bu jigéen génnee àdduna mooy yenu yen bi tee ko doxal nag waajuram bu jigéen tegoon tànkam mu teg fa tànkam gis ngeen ko mi ngi noonu ñoom Abdou Razak di ko dalal ngeen gis élément bi mu nekk moom it ngir naan
kër Cheikh Seydi Hadji Malick benn kër la kër Cheikh Seydi Hadji Malick benn ëtt la lii firndeel na ko lii wane na ko lii lu mu nekk lu rafet lii mu nekkoon gàmmu daaw gàmmu Ndakaaru daaw je pense que mi ngi tombé le 17 février 2023 mi ngi noonu ñu bàyyi leen ngeen gis nga nii rek la élément bi beneen élément bi ci topp muy bu Serigne Mansour Sy Djamil xalifa Serigne Babacar Sy sëtu sëdi kii moom mooy sëtu Serigne Babacar Sy bi nga xamante ni ñu ngi ñuy wax ni Serigne Babacar Sy rek moom tudd na ko mu Serigne Mansour Sy Djamil keroog waajuram bu tedd ba di Serigne Moustapha Sy Djamil nee nañ ba ko Seydi Hadji Malick di uuf di tudd la jël baaraamam ba lonk ca kurus Maodo téye nee na maam Maodo téye Seydi Djamil téye keroog maam Malick Sall Louga ñu ko Maodo jox ko lim lay laaj moom keroog ba mu juddoo ñu koy tudd la jël werd Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu Serigne Moustapha Sy Djamil taawu Serigne Babacar Sy doomam mooy dugg si di Serigne Mansour Sy Djamil mi ngi xamante ni Serigne Sidi Ahmed moom la dénkoon gàmmu gi mu koy doxal laataat mu fi balaa mu fiy jóge ba ni mu fi jógee Serigne Mansour Sy Djamil di ko doxal ànd seeg ay rakkam rawatina Serigne Abdoul Aziz Sy bu Serigne Sidi Ahmed Sy ñu dem seetaan dégtal leen élément bi dellu soit sur le plateau. dem على سريع البرايا قال ما الله عبد ضعيف يا حي يا ذا الجلال ما صنع عبدك هذا حي يا ذا الجلال عبد ضعيف يا حي يا عبد بفرني صلحتك عبد ضعيف يا حي يا سبق بأحسن لحيتك وما قال عبد عبدك هذا يا حي هذا الجلال ما قال ما عبد ضعيف يا ذا الجلال ما قال عبدك هذا دقل mi ngi noonu Serigne Mansour Sy Djamil borom taxaw na gàmmu suba incha allah gàmmu Louga samedi la samedi suba incha allah le 27 janvier te Louga incha allah moom moo koy teewe moom Serigne Mansour Sy Djamil ne mi ngi noonu ni ma ko waxee moom it dugg seen mi ngi noonu fa tabarakallah macha allah ci yar gi ci dal gi ci tee gi kër Cheikh Seydi Hadji Malick rawatina surtout Serigne Babacar Sy koo ci gis rek gis si Serigne Babacar ci dal ci teey ci noppi ci lépp waaye fees dell ak yàlla fees dell ak yàlla mi ngi noonu mbokk yi beneen élément bi ci topp mooy nag suñu yaay suñu sëriñ moom it suñu yaay la suñu xarit la di madame Sy Ndeye Touré gero ba mu ànd ak doomam yi mbokkam yi soppeem yi ñëw ci gàmmu Ndakaaru jiitu waa kilifaam di Serigne Abdoul Aziz Sy waaye ànd ak nag sama soppe ki nga xam te ni moom mooy soxna Safiatou mi ngi noonu ci élément bi ñu may leen élément bi dellu soit sur ce plateau
may ko photo bi. dañu wax ne di yor oto AA 193 DK ñu ne fi mu gaar yi sëriñ bi foofu la war a gaar waaw ki yor oto AA 193 DK di nuyu bu baax a baax di ziar soxna waaw dama présente dama mbokk yi ki ngeen di seen noonu ki ngeen doon seetaan léegi moom mooy madame Sy madame Ndeye Touré di sunu yaay ñun fédération Al Mourtadine njabootu Serigne Sidi Ahmed Sy waaye rawatina ñun soppee Serigne Abdou yi rawatina képp koo xamante ni yaa ngi dem ca kër ga di si fekk Serigne Abdou sunu yaay madame Ndeye Sy ñu ngi lay ñaan yàlla guddal sa fan dool la wér ak sutura nga ànd ak nag sama xarit ki nga xamante ni moom mooy soxna Safietou Sy yéen a ngi gis Abdoulaye Camara Diop di ko présenté soxna Oumou bu Serigne Moustapha Sy borom fondation Mame Fama du Wele ngeen gis ñu ngi noonu di nuyante ngeen gis lii rek moom mooy kër Cheikh Sidi Hadji Malick ni ma koy waxee tey éléments yi leen indil yëpp ci gàmmu daaw gi la moo dugg si bi entrées yi spectaculaires yi les entrées scéniques yi nga xamante ni Serigne Sy amal nan ko moo xam Serigne Abdou Aziz Sy Ahmed la moo xam Serigne Mansour Sy Djamil la moo xam soxna madame Sy Ndeye Touré la moo xam soxna Oumou la dugg si ñii nañ koy ànd ak yéen daaw yéen a ngi seen sunu gis nga yaay ma nga noonu reegu rafet ga macha allah ci dal gi ci yar gi ndax li ma naan ku ànd ak nitu yàlla doon nitu yàlla ku amul parfum da ngay jonjoog ke xeeñ parfum su ko defee bu xeeñee mën la yóbbaale ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey yaakaar naa lii nañ leen indiloon ci journal du Gamou Ndakaaru muy spécialement dugg si yi nga xamante ni suñu sëriñ si amaloon nañ ko daaw dugg see ko ci li nga xamante ni moom mooy Gamou Ndakaar gi gis ngeen ko mu nekk ay yéen nag ku ko bëgg am nag bu le 2 février incha allah rendez-vous bi na nga teel a ñëw teel a toog bu ko defee yii nga mën ko dund en émotion parce que yii boo koy fekkee ñuy way ñu ànd ak ñoom di dugg day nekk lu da ngay yëg benn affaire benn sensation bu particulière boo xamante ni mënoo ko dund fenn jàkkaarloog Serigne Babacar Sy jàkkaarloog dogitu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy loolu dafa neex mbokk yi ñu fàttali leen ñi leen seetaan ngeen sànq en direct xadaratul juma bi nga xamante ni moom moo bokk ci 30e édition ziara Thierno Al Ousseynou Ba ziar bi nag suba la cérémonie officielle bi seetaan ngeen sànq en direct Tivaouane 7TV li nga xamante ni moom mooy xadaratul juma bi ca Parcelles Assainies suba incha allah bu ci yàlla àndee ci samedi bi le 27 mooy nekk cérémonie officielle ñu ngi leen ci invité ñun yéen ñëpp di leen ci woo ci teewaayu Thierno Bachir Mountaga Daha Tall lay nekk ki ànd ak rakkam doomam Thierno Mamadou Ba bu Thierno Al Ousseynou Ba ziar baa ngi noonu nag mu nekk 30e édition ziara Thierno Al Ousseynou Ba mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di gërëm suñu partenaire bu baax bi ñu àndaloon muy gunge saa su ne di ak Tidjani servir une production d'une bonne qualité de flottage yoo lay defal surtout impression lépp lu ngeen bëgg ci maillot impression autant pour moi flocage carte de visite carte de mariage sachet yi nga xamante ni xew na ngeen koy def ci mariage yi carte de bienvenue surtout yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi waajal appel bi mën ngeen ko dem contacter mu defal leen yooyu noonu ci numéro bi dana jàll au barre de l'écran su ko defee ñu jox leen dig daje suba incha allah bu ci yàlla àndee ci kàttanu
mbaaxam pour beneen journal du Gamou Ndakaaru jërë ngeen jëf. dal leen ak jàmm fii ci ak Tidiane service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support. N'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mambay Niang ak Tidiane service production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tijaan yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay